asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalub sëriñ Cheikh Ndigal Sène ci taxawaayu sëriñ Fallou Sène ibnu sëriñ Cheikh Ndigal Sène sëriñ Fallou Sène ibnu sëriñ Cheikh Ndigal Sène moo leen di woo ci bisam boobu muy bésub juddu Cheikh Mouhamadou Fadil Mbàkke turandoom di deuxième xalifu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul muy màggal bésub kazu rajab googu moom sëñ Fallou Sène ibnu sëriñ Cheikh Ndigal di ko taxawoo foofu ci dëkk bu sell ba ca Njàmbur Siin sëñ Fallou nag nee na bis bi mu ngi ci woo bépp jullit bépp taalibe képp koo xamante ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah sëñ Fallou ngi lay woo ci bis bi sëñ Fallou nag nee na bis bi mu ngi ciy jiital njabootuk Cheikh Ismaïla Diouf Nuurullah nee na mu ngi woo kulluhum nee na da ci toftal njabootuk sëriñ Cheikh Ndigal Sène radialillah ñépp mu ngi leen di woo nee na mu ngi jiital ci njiit ma Cheikh Moustapha Sène al Karim mi nga xam ne mooy xalifa kër gi nee na di ci toftal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène sëñ Fallou koy woo ci bis bi nee na mu ngi ciy woo ba tey Cheikh Ismaïla Sène mu sëriñ Cheikh Ndigal Sène ci bis bi mu ngi ciy woo ba tey sëñ Xaadim Sène te di ko jagleel lu rëy ci bis bi sëñ Fallou nee na ba tey fàttewul soxna Astu Sène soxna yaa làmp Sène nee na soxna Jaariyatu Sène nee na ak ñëpp rek mu ngi leen ciy woo nee na nag ba tey di ci woo képp koo xamante ne askanoo nga ci sëriñ Cheikh Ndigal Sène nee na ba tey nag mu ngi ciy woo ñi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey bi nee na si jiital Cheikh Abdoul Khadir Sène di rakkam di taalibeem doftal ci Seydina Omar Sène di rakkam di taalibeem doftal ci sëñ Moustapha Sène di rakkam di taalibeem toftal ci sëñ Xaadim Sène di rakkam di taalibeem toftal ci sëñ Saaliwu Sène di rakkam di taalibeem nee na ñoom ñooñu la bokkal liggéey bi te ñoom nee na ñooy borom bis bi nee na sëñ Fallou nee na moo ngi leen di gën a soññ ñu booloom yépp ci ginnaaw ñu toftalu ci bis bi nee na ba tey mu ngi ciy woo seexu sëriñ bi di ci toftal di siy jiital nag sëñ Aliou Fay borom Daaru Salaam ca Jaane mi nga xam ne mooy jëwriñu cheikh yi nee na bis bi nag moo ngi ko darajaalee Seydina Ali ñing murid sadix borom belki borom ndam yu bari yi sëñ Fallou nee na bis bi moom mooy parrain bi mooy invité d'honneur bi mooy lépp bis bi waaw nee na daal moom la darajaalee bésu kaw rajab bi kon nee na sëñ Aliou bis baa ngi noonu nee na nag mu ngi ciy woo bépp cheikh bépp taalibe bépp koo xamante ne yaa ngi bëgge sëriñ Cheikh Ndigal Sène radialillah nee na bis ba nag moo ngi koy taxawoo foofa ca Njàmbur Siin nee na bàyyiwu ci kenn nag nee na képp koo xam ne mbégam sa mbég la sëñ Fallou ngi la ciy woo nee na bàyyiwul murit bi bàyyiwul xaadar bi bàyyiwul laayeen bi bàyyiwul ñaseen bi kon bis baa ngi doonu war a tolloog le 27 incha allah nee na sëñ Fallou nee na bàyyiwut kenn nag 27 janvier 2025 à Njàmbur Siin